xam naa xolam man xam naa man damay tëdd ba 3 heures du matin mu woo ma wax ci yow wax boo xamante ni mën na maa bañ a nelaw ba bët set. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah li ñu leen di indil mooy xool leen jëmm ji di Mame Diarra femme ci contradiction bu métti la nekk moo ngi nii dem ci kanamu sëñ Abdou Karim di sëriñam yëkkati millions yi takk di ko fa yóbbu di ko joxe hadiya te pourtant Guinaw Rails gee mu dëkk moo nga taa ba fees dell même Mame Diarra femme boobu même Mame Diarra femme bi démb moo posté lii di attaqué waa HCCT bi ñu doon seen élection yi ñu doon def démb mooy collectivité territoriale yi mu ne yéen a ñàkk worma nit ñi indonde ngeen ni nekk ci élection sippi Sénégal du réewu quoi kon ñii politiciens yi kan lañ yëpp yéen barki démb lañ leen fal jëlagoo leen sax mandat réew maa ngi nii nekk ci ay jafe-jafe wàccu leen ci koñ yi ci ruq-ruqaan yi dëkk baa ngi indonde kenn amul foo jaar amuleen lenn loo xam ne da ngeen ko def muy jaamu soxla askan bi muy yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a yéeg muy waa Yewwi muy ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci pouvoir bi muy ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall ci ay caaxaan képp ngeen nekk yéen ñëpp yéen a bokk yam nguur rek moo leen yitteel waa Yewwi seen njiit di Ousmane Sonko jamono ji kenn déggatu leen ndax parce que jamono ji ñoo ngi lëlu ñoo ngi xool naka la ñuy mën a pàccoo ci seen biir liñ jot a am mais askan bee ngi jooy nit ñee ngi sonn inondation yaa ngi ne sonal leen seen kër yaa ngi fees dell ak ndox moto pompe bi gën a tuuti jëndoo leen ko pour yóbbul ko askan bi mais lii ba kañ di màtte réew mi di leen fontoo bu ñu waxee ngeen naan da ngeen dem seen sëriñ di leen dëgg la mais lii dafa ruslu alal ju takkoo nii nga jël ko def ko sec fi réew mi toll jël ko def ko sec jox ko sëriñ bi moo gën a suturlu mais vilipande nga sa bopp vilipande sëriñ bi te dara àdduna rek moo leen ko tax a def xoolal or yi nga takk xoolal sa xeesal bi xoolal sa gerefaas yi li nga def kaw ba suuf neexul yàlla neexul yenent bi neexul sëriñ Touba kañ ngeen yeewu kañ ngeen am kersa seen digganteeg population bi bu ngeen jógee ne da ngeen jaamu soxla askan bi yaa de moyente su yoo xam ne war ngeen leen koo nëbb li waral ray gi bari li waral insécurité bi bari mooy nit ñi xam nañ ni alal yi moo ngi ci biir kër yi te alal yi moo ngi ci loxol politiciens yi ñoom ñoo yore alal ji moo tax insécurité bi bari bu fekkoon ne borom alal yi bu ñuy def seeni xew danañ ko nëbb nit ñi wala ku ca bokkul du ko gis ndax bu njëkk bu ngénte amee wala mariage am yi photo yu mariage sax kenn du ko teg bët léegi lépp la ñuy publier photo yi dañ koy publier ndékk yi dañ koy publier añ yi dañ koy publier reer yi dañ koy publier loolu ngeen yaakaar ne ba société bi ñi nga xam ne ñoo ne ci suuf xiif di leen bëgg a rey luñ lekk tëlin buñ ko gisee seen xol yi du dagg ngeen di leen maate di leen wan ne ñun ñoo ngi ci olala kañ ngeen ni xam seen bopp jaamu soxla askan bi te yàlla tax yéen politiciens yi kañ ngeen ni rus doomu aadama yi ba yemaleel yi li ngeen di def muy seen vie privée wala muy seen diggante ak seen njaboot ngeen yemale ko ci seen biir mais bis bu set vidéo génn muy sinap léeg-léeg ca Mariam Faye Sall léeg-léeg ci opposants yi tey ji Mame Diarra femme mi nga xam ne tey day revendiquer ne mooy député diaspora bi wala mooy député bi nga xam ne moom moo nekkal banlieue bi fii Mame Diarra delloosil sa xel Mame Diarra delloosil sa xel amal kersa ci kanamu doomu aadama yi suturaal leen seen bopp bu ngeen demee di ziyaare seen sëriñ lu ngeen am yóbbul leen ko bu alal ji takkoo jël ko nga bind ko def ko chèque dem jox ko sab sëriñ yoonu kenn nekku ci maa ngi jégal bu baax ku gis vidéo bi mën nga ko partager